maa ngi ndokkal sëriñ bi di ndokkal yoon ci li yëpp di fàttali sama bopp di leen fàttali ci leen yàlla boole digal mu jaamu ko te bañ ko bokkaale dara di sukkandiku suñu sant bi sallallahu alayhi wa sallam te tegtaloo alxuraan te xam loolu rek mooy diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xaatimu nabiin mooy imaamul mursaliin yàlla wërsëgal nu bokk ci xeetam di ay jullit war nañ ko sant yàlla bu baax te fonk ko danañ jox téere boo xam ne ku koy dégg ku koy sukkandikoo doo réer adduna doo réer àllaaxira mooy alxuraan te beneen téere bu dëgg dootu wàcc jóge ci yàlla mukk benn téere bi rek te wàcc benn dootu wàcc te mëdd na téere yu ko jiitu ci woon leneen di dikk ëllëg wax na nappi na ci lépp ku gëm yaa xam ku wedd yaa xam te man saa fal yëf wala saa fal yëf tuur waaye de ku gëm a tuur ñëpp nga xam si benn téere bii ñu leen di atte ci àllaaxira te atte yi ñu ci doxal ak yi ci wax bi dara du ci dem inna wa'da haqqun daal di dara du ci dem dara du ci dem ku ko fa danga ko rëccut nañ ñëpp dellu suñu borom te jaamu yàlla te xam ne jaamu yàlla tax yàlla binduñu adduna mi du kër te du ko doon mukk te ku ko def kër da nga tars da nga perte niir sin si am du dara jaamu yàlla rek moo fi jël lu may nit ma ak dëkkuwaay ba ma am ak lu ma doon ko gën a col coon sa kaw ba suti saas ñëpp foofu mu tëj sa ko fa lañ ko jël ñu yeew ba mu ngob ñu wàcc fi dem gas ba xool ñu suul ko dem kooku du kër ku ko def kër dafa amoo kër ku ko def koom amoon koom lislaam moo dem koom ngeen doon jullit te jaamu yàlla tey liggéey di jël ñu seen wax ba mën a jaamu yàlla liggéey bi ñu koy santaane ngir ko am loo mën a jaamu yàlla tax te doo mooy yàlla doo yaakaar ñàkk kenn waaye defuñu ko pour dajale rek defum koom na ñëpp nag dem ci tool yi xam ne tool yi jot na te liggéey yi dafa yéene liggéey te jóg ci ker yi borom door mu ker la ci ñu lépp ak ñàkk rek la feeg jóg leen ci ker yi ñàbbanti du faju feeg boobu leen garam place bi ñàbbanti du faju mukk kenn mënu ko faj ki ko mën a faj dañ ko gannaawal jiital ñeneen mu téye boppam te feeg loolu dañu lii du dañ nit la bëgg ci boppam kenn mënu ko defal ku du yàlla ab yonent mënu ko wali mënu ko buur mënu ko baadoolo mënu ko futti ko leen liggéey te jaamu yàlla ku ko deful danga ko rëccu man nag fi ma nekk démb fi laa nekk tey fi laa fas yéene nekk ba may dee mooy dina xam dem fii ba tey neen man nit laa koy ab kilifa du ma ko ñàkk ko insha allah waaye fa ñu koy yëli fii lañ ma yëli genn kilifa la laa mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha ki si des sama koy tudd Cheikh Mouhamadou Bachir foofee du ma fa jëm mukk ci àdduna te Cheikh Mouhamadou Mountakha moom i képp kuy wax ne ab murid ak képp kuy wax ne ab jullit nga boo amee kasa war nga ko rus maa ngi ko tàmbale ci foofee mu nekk di Touba di suñu capital ñun murid yëpp di suñu yaakaar teegale coow li fa sëñ bi dëkkee di artu ak aaye te leen aaye mënta dem mu ñu koy dimbali si loolu jox ko bàyyi fa ñu mënta dem loolu gàcce la ci ku yaakaar sëñ Touba gàcce la ci ku dëkk Touba te naqari na ku dib ji naqari na ku yaakaar sëñ Touba te ñu koy def dañuy al ko àddina ak àllaxira bu ñu ko bëri sëñ bi taxaw sonn na lool wax na guddi wax na bëccëg wut nañu soo wut nañu si te dara dañu ci gone yi wax gone yi def ñu dara mag ñee def ndax gone gu ne ci kër du jógee kenn wut du ci gaal koy génne wut ci suuf te ku ci romb ak doom jàng parce que léegi nga xam bàyyam waaye bu ko rombee muy def naqar yàlla ak naqar sëñ bi ci dëkk ba doo ko wax dara mais dama dox fekk ñuy football boo nangoo bali ñëw takk bali sagal li sëñ bi ay ci dëkk bi lépp wax na ko sol kenn mënu ci dara yéen waa Touba nag te fii ma wax ci Touba la ba wax bu Touba rek war ngeen rus yàlla rus yéen tamit rus sëñ Touba li ngeen wax bu dul dëgg ci it ngeen awal dëkk jàmbur bi ngan di sos dëkk sëñ Touba wowul kenn ñi jëm ci yàlla la woo ña nga xam ne dañoo jaayante woon nag moom tamit dëgg di am nekk fa ba fii ni seen sëtee kenn doodu seen tu sol doodu leen war a seen waa ko Cheikh Ibrahima googee di taalibe di nun ñu dëggal bët ñu dëggal bi dee dénk bi di leen ko terlu sa morom taalibe bi day yar xanaa gàcce la
waaw moo li Sëñ Tuubaa defar ñaar noonu doo ci gis kenn ku ci sotti ku ci bokk kon nag loolu naqar na ku yàlla bind te bëgg na mu faju te lii waxoon naa ne ko bi Sëñ Muntaxa soo ko toog danaa Sëñ Muntaxa lewataan bi ak lewataan bi kooku ci topp ak gaañ sa bopp ñun ñi nga xam ne li ñu am Sëñ Tuubaa du ko jox nag nan takkaat suñu laxasaay yu baax yi ak suñu laxasaay yu maam yi te taxaw yoon wi yoon dee su ko yàq la yoon wi ngeen bëgg a fooye dee su ko yàq ba di ko wax ku mën di murid di wécci ndigal wécci ku ko mën neen mott si bitti te dana dañit loolu ba ngeen xam ko coow si def fi amuñ soxla waaye lislaam jël ak yoon sëñ bi ku ko bëgg a yàq dina ko diggaaleelu ñaar rek ko yàq nag gàncax gi juddoo ci tool bi bokk ci tool bi tey yàq te dara waralu ko ñàkk ja bëgg àdduna rek ak ka jëme ci àll ba dikk bëgg jëmbat lu bët ci dëkk bi ñoo ñaar ñëpp dañ leen sepp ni leen sànni ci àll ba ni béykat di def bu saxee ñax ma sax te taatu dugub ba àll ak moom ba mu xam ne lii dugub mu siim nga ne ko bu dul sànni ni la ñuy def ñëpp rawee na seen fii dégguma ci kenn ku yàlla bind coow yëpp daal bi dégg naa lépp dara ko muñ naa lépp dégg naa ñëpp li wa ci lay kër topp ma kenn dara yàlla buñ yàlla topp dara yàlla na yàlla jégal ñëpp waaye ci kaw jégal googu nag bëgg naa yàlla du ko denc bëgg naa cap-cap denc sàppi na ma te nit day doon góor wala mu di jullit boo doon góor wala nga def jullit ndem am nga kër baay dama defar sa kër baay xanaa ku ne bëgg na sa kër baay baax ku ne bëgg na sa kër baay xumu nga ne fa ñukk sa kër baay mu dëkk sa baay dëkk ki dend na ay ak i dëkk te dëkk yooyee ñu bokkuñu sant bokkuñu borom te mënoo caa nangu benn dëkk boole ko sa kër baay tool yi ndigaloo mënoo caa nangu benn tool boole ko sa kër baay nga defee man nga dikk fii nangu dëkk bi wala nga nangu fi baat ku ko bëgg ab def ko li ma ci muñ nag jeex de takk amatuma rusuma ndey rusuma baay ndax lu waaye def yaa ngi koy def ci di ko lu waaye dox yaa ngi koy wax nit ñi di ko dégg say bokk nga koy dégg ku ne na xiim waaye dana faju incha allah rabbi ku ko mënta bàyyi da maa ba dëkk bii maa la ko wax man ci àll ren ñoo mën am daal boo doy ren buddi sànni ca àll ba ñun soxla woon lu ko ay jullit leen du ay soxla ay taalibe leen soxla waaye dëkk ba xamul soxla woon ko ba fi saxaaba ba def dara fekku fi kenn ma fàkk ko gor ko sanc ko ci ndigal la bàyyam di ci sànni ba dem yow man xam la ko taxawal fi diini ba fi jógee ba tey ni kër ay nit bëgg na ñokk leen dañ ko yàq billaahi du am loolu nag ñëpp xamul surtout ko yàlla bind ku mën di taalibe ngi ci ndigal def ku mën di jullit ci ndigal man jullit ku ne mën maa dëkk jullit bu ne mën maa dëkk du mën a xeebal si diine du mën a xeebal sa sëriñ loo am bàyyi naa koy bu soxlawu man dara yéen mbooloo maa ngi nii na juróom ñi taxaw ñu ko ne yëkkati baax naa mas ngaa yónni ci man laaj ab gàtt wala ganaar ku ma ci amee benn dër na jóg taxaw wax toolu waaye bàyyi naa ko yow toolu waaye am nekk ma nekk ci yow def te loo mën ngir yàlla ñu boole ko dañ seet cabay dëkk ma dina seetaan ku lu waaye dërlu wala nga yaakaar ko ba tax loolu jégal ñëwal maa ngi toog dana ko diggaale maag yow sab bi sàppi na ma lool te ni ma sàppi fii la ma sàppee Touba yéen waa Touba kenn ku yaakaar Cheikh Abal wala nga ba aju ci kër Cheikh Abal moo ci déggee ci nga wax wala benn baat seen ci yow nanga ma bay faw man taal bi boo xam sa xol am na si lu muy sikki sàkk ci yow bëggatuma sa dara bëgguma sa ñaq bëgguma sa alal bëgguma sa addi bëgguma sa dara dañ ma bàyyi yàlla Cheikh Abal Baba ko am looy sikki sàkk loo am bëgg ko bul ma liggéeyal bul ma jox bul ma nuyu te ab taal bi lu jëlu àddina ko àllax boo ca gën dëggal gën caa baax moo gën diw dëggal ndax lam yaakaar ci yow bu ko amee bu ko amul nga torox yow man xëyam te kenn mënu ci kenn ku Cheikh Ahmadou Bamba mi yaakaar mu rëdd yoonam yi tekk ni ci suñ maam yi aw ci téye ko suñ baay aw ci téye ko mu dikk tey ji bu ko fooy nu yàccaar
ku yaakaar nga doon ma noo ngi koy di gàll wax ji jeex na noonu naa fukki fan ak benn yóbbu naa buñ lu waay neex lu neex nit wax lu neex nit def te gis naa lépp dégg naa lépp waaye faale mu ci dara jégg naa li yéen ñëpp ak bon ak mënta weesu di baraawoo sama doom ci dëkk bi ñëpp yëg naa ko waaye loolu moo koy da koy doon di dara si man dama ca dëgg ndax loolu barkeelu ci moom ndax man mii moom dëkk bi tey yoo xam ne fii ci pénc bi di ma sànni doj ci Bamba bos xam nga te gën a fi ay tamit di war dëkk di ma xas ak saaga ma toog sama buntu kër bi gone ku ne buur ma ne ku jóg rek ba tàggoo yow addina laxee ngay doom ngay tànn te loolu ab doon la boo xam ne sensationnel la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki gën ñëpp yàlla yónni ko ban ko waa Makka xatalee ba mënatu fa dëkk te fa la juddoo fa la yaroo mun na dem Taïf kër ne jaayam ba mu demee foofu la yées di boole ko daf yaa xaj ak sa gone ak sa ñu di ko yooxu ko sànni rek ba mu gën dëkk bi bay làqatu ci doj yi Jibril alayhi salaam wàcc na ko suñu borom nee na bu ne neexee mu tàpp yàlla doy seq dëkk bi lépp ñëpp raaf léegi ñëpp dem sa war mu ne ko ne dañ jéggal rek lañ ma xamul rek lañ ma xamul li ma wax tey ëllëg mën a am ab juddi juddoo ci seen digg yooyu ñun foofu lañ ne topp lu kenn dara lu waay wax baal na la lu waay jëf baal na la waaye dëkk bi moom dana ñoŋ de ci nii ko saxabal sañ tool ku ko mënul da ma abal dëkk ak koo mën loolu nag loolu moom nëbbu ma ko kenn ku yàlla bind te diisu ma ko kenn ku yàlla bind kuy dikk nag ma ci fekk gone yi defuñu dara maa ngi leen def la te maa ngi leen def la ñëpp xam naa ko ñi wax si ko wax su xam naa ko ñi ndaw róoru xam naa ko waaye daal incha allah dara day kon nag bëgg naa ko fi dëkk jotoo maa yow dara loo am jëlal loo mën defaral soxla lu ma dara loo ma yéenewul soxla ko loo ma defalul soxla ko te man ku am loo sikki sàkk Sëñ Tuubaa sa xol képp laa wax wala nga dégg ñoom wedd wala nga ànd ko koy wedd bul ma nuyoo ci jox lu sa dara boo def dong bul ma liggéey bul ma jox boo def message bul ma waxal soxla mu sa dara dañoo bàyyi ak Sëñ Tuubaa rek taa ngay Sëñ Tuubaa ji ko liggéey ci borom mu gën te ba mu koy liggéey sàkk ci taa nga ci doxul sàkk ci mbooloo bi toxul wutul ay tool bi wutul àll doon wut ngërëm yàlla banque yàlla gërëm ko nag tafal ko nit ñi nar a texe ñi nar a texe seen xol wuyu ko bu àndoo ñu den tër bi den jëme ci yàlla suñu borom loolu waaye xam bu ñu gis ko doon yàlla képp ñu ak Sëñ Tuubaa bu ma wóoroon leen taxaw ni toog si bët bi toog si marché bi jaay ko di xam ne koptaan ci kër Cheikh Abal moo may ngërëm te yàlla na sant ko mën naa ko def léegi man yaakaar ma kenn ku yàlla bind ku dul sëñ Ba ku dul sëñ Bamba ak Cheikh Abal bii waaye lii nga xam ne mooy sama wàll ci Touba ci Daaru Manaan ak Cheikh Abal teg def dara loolu dama gàr naa sama bakkan gàr si bakkan ku ko bëgg a yàq yéen waa Touba nag war ngeen rus jullit yi war ngeen rus ci seen naw lañ leen dégg sëñ bi sëñ Muntaxa ku yëru war ko yëru ku rus war ko rus ku ko rusoo yàlla rusoo yonent bi rusoo Sëñ Tuubaa te na jëpp Daaru Tuubaa yàq te ñun ñëpp la yàqu te ña ko fay def doonu ñu fa dara bëkk dema njaay leen fi jóge te xam nañ ñëpp dam forfa jaay suuf si waaye am sa ñaar dem ku ne fuuti sa kaw di fonto sëriñ bi lu sëriñ bi wax duñu ko faal dana dañ de la ma leen waxam lu ñu ko tey jii laa ko gën a waxal ñun ñii nga xam ne suñu maam ya jaayante wala Sëñ Tuubaa dal ko ñu di leen dóor di leen tëj kas di leen rey di leen def leen ne ces sëñ bi sànq te téye ko juróom ñetti àccal fu gën a bon ñu yóbbu ko lu gën a bon ñu def ko te toxu seen gëm a yox yi ñoo tekk téye yoon yi tapp ci ginnaaw Seex Ibra mu téye lépp natt bu ne ñu natt ko lu bon loolu ñu def ko ba lépp def ci loxo mu jëbal ko Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa taxaw coonam bi ñu yóbbu ko Jolof yóbbu ko Gànnaar yóbbu ko fu ne résidence ñaari fukki at ak juróom mu bëgg siyaare si bàyyi Maamar seen képp ñu bañ te teewul lépp taxaw nañ sànni te kenn du ko daane ngeen defe ne loolu nag noonu daan fi nekk lekk ceeb yeeg ganaar yeeg doolu ay kaas loolu dañ fee bàyyi man daal du Cheikh Awa Balla ma gën fuuf te fii la jël tànk ba tuwaaru
di yendu si kanam dong ñuy béy ba ngoon mu dox dellu si te loolu mën naa caa dellu tey bu ko sama kattan mayee kenn ku ne cëpp rek nag bëgg yàq dëkk bi foofee si tubaab dañuy bàyyi tàmbalee bañ bi moo leen ku sa maam takkoon sëñ Tuubaa na nga fa del ko sa maam takkoon yeew ko si ndigg ak pastif te tàmbali sa biir kër sa doom sa jabar sa lépp sëñ Tuubaa bañ ñu bañ ko bis ko bañ leen mu dañ loolu dañ ko deful rek ki sant Mbàkke ki sant Ndaw ki sant Fafana Seen ku nekk Tuubaa te nekk sëñ Tuubaa bëgg di Tuubaa sëñ Tuubaa dara boo nekkoon ci biir réew la tomb ji dafa tëjaale nga dafa yendoo ko fanaan te nekkul ci neex yàlla te nekkul ci la ko neex billaahi ba àllaaxira xetam du la xeeñ doo ko gis doo la gis yàlla ma su ko nax nooy ma doon ay taalibe ñu dëkkoo leen ngeen doon ay gor ñu dëkkoo leen ngeen doon ay jullit ñu dëkkoo leen ngeen doon ay jàmbur ñu dëkkoo leen waaye lépp ngeen sànni ko ne lu neex def rek dana dem fii moom insha allah rabbi loolu rek laa bëggoon waxtaan mu leer nañ ku am man nga am àll wala nga xam dem sa kër bàyyi sa ruur ak koo mën doon xam naa ñëpp waaye damay yi am nañ fanweer dama ñett jaar na fi ak seen nguur ba daal ak bara yeeg loolu dal fee yëpp ba wéy tubaab bi di ko nekk ñëpp am fi téeméer ak ñaar téeméer ba dem ndax lew na jóob yi képp nit ma xëy Tuuba ne si jéelaa si dikk moom leen wala nit xëyale woon dem Tuuba ne ko maamam Tuuba tey sant Jóob ku ne dëkk ba sa baay dëkk ba nga dëkk ba mu dendal mën naa taxe ba moom ko ngeen def naa yàccal kër Seex Awa Balla gi di ko yàq koo xam ne mooy sa xalaat bismillah nañ ca dem léegi maag yow ak koo mën a darloon ak koo mën a yaakaar muy nu suga nu muy nu yàlla xalaat seen sàppi na ma safet bëgg na am jeex te loolu bëgg na nga xam ku bëgg lu dajal nag moo ci loolu ku di jil toog di am yàlla koo xam ne teel bi aw doon teel bi koo xam ne commerce yema sa commerce ku jul yema sa jul waaye def tamit dagan yem si waaye mboolem ay ci dëkk bi képp ku mu fis bañ gisi ko si yow loolu naa ko diggaale yow wax naa ko waxatu ko bind naa ko jox leen yooyu yi ñu def nag amul si benn soxla ndax loolu moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ñëpp te kër ni jaay moo ko def loolu comme bu sama kër ni jaay di def loolu man dama koy barkeeloo bu ma sama dëkkandoo def dama koy barkeeloo ndax màkk ay dëkkandoo ay bokkam lañu te ñoo ko jur te ñoo ko def loolu bu dem kër ni jaay ñu def ko loolu waaye teewulam taxawal te du daan mukk lislaam du daan mukk incha allah ku ñàkk sa lislaam yaa ko ñàkk waaye lislaam day dem de ku ñàkk sa teel bi yaa ko ñàkk waaye saadix yi dañuy dem de ñu ngi def faaliwul ko daa bëgg nga xam loolu faaliwul ko yorul lu dara si laa yaakaar dund man koo xam ne am nga loolu sikk sàkk Sëñ Tuubaa bëgg mu sa dara bul ma ñaqal bul ma jox bu ma loolu bul ma nuyu sax kon nag bëgg naa ñëpp nekk ci lislaam nekk ci jub te dëkk dañ ñoo war a dëkk ku nekk ci la nga war a nekk sa yem te nekk ci li neex yàlla duñ jotee dara duñ jotee dara àllaaxira loolu du jàpp ak salaam te ba àllaaxira doo rus lu ma rus loolu laa leen fàggu sama bi leen ko fàggu waaye caay-caay ge ak lu bon yi fi ne dana set ci incha allah rabbi loolu rek laa bëggoon waxtaan yéen maa ngi gum daa bëri déglu na sama baat maa ngi xam maa ngi dégg maa ngi gis maa ngi fekke waaye dana faju incha allah rabbi wasalaamaaleykum wa rahmatullah داواي بس العبادة
barke